Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm nit maa ngi si jàmm da leen a jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi damay ñëw pour expliquer leen nag ngay def ba supprimer say contact yi nga xam ne da nga ko enregistré woon sa compte Google. Parfois da nga gis koo xam ne day jël contact gam yëpp mu laa di koy enregistré si compte Google am te keneen ko moom mu léegi nag mu toog ba mu yàgg mu bëgg a jël compte Google boobu ça veut dire que mu bëgg a jël compte Google am beneen téléphone boo xam ne da ko bëgg a utiliser bëgg koo jox keneen léegi nag bëggut contact yooyu noonu nga xam ne da ko enregistré woon compte Google bi di nga toppaale li nga xam ne moo di compte Google te xamu naka lay def ba supprimer ko bu fekkee ne da nga enregistré sa compte sa téléphone bi dina yomb pour nga supprimer ko moom fekk ne compte Google bi moom day xaw a difficile pour nga supprimer ko tey nag dañ leen wax nag ngay def ba supprimer contact yi nga xam ne da nga ko enregistré woon sa compte Google léegi nag bu fekkee ne yow yaa ngi utiliser sa Google léegi da ngay dem sa Google léegi nga dem si photo de profil bi léegi nga tànn compte bi nga xam ne si nga enregistré woon numéro yi ça veut dire que da ngay sélectionné compte bi nga xam ne si nga enregistré woon sa numéro yi léegi boo ko sélectionné ba pare léegi nga patienté nga bësaat profil bi léegi boo bësee photo de profil am na fu mu la bindal gérer votre compte léegi da ngay cliquer directement fu mu la bindal nag gérer votre compte léegi nga xaar mu recherche léegi bu recherché automatiquement fii la leen di bu la neexee bu fekkee yaa ngi utiliser YouTube mën nga ko jaaree li nga xam ne moo di YouTube léegi da ngay génn nga dem sa YouTube léegi boo dem YouTube nga dem si photo de profil bi nga cliquer ko. léegi boo cliquer photo de profil am na fu mu la bindal gérer votre compte nga cliquer ko c'est la même chose que fi mu lay yóbbu woon sànq moom la lay yóbbuwaat léegi bu la yóbbulee fii bu lay dee fii léegi naka ngay def mooy maam da ngay topp option yi nga xam ne moom la indi fii am na fu mu la bindal ak ay renseignement sécurité léegi nag fan moo am importance mooy fi mu la indil fi mu la bindal personne et partage léegi da ngay cliquer fi mu la bindal personne et partage léegi boo cliquer automatiquement am na fu mu la defal contact ça veut dire que yow bu fekkee ne sa téléphone bi nombre contact yi nga xam ne da nga ko enregistré wul sa compte Google da la koy directé ça veut dire que da lay bindal compte nombre contact yi nga xam ne actuellement moom nga enregistré sa compte Google léegi boo cliquer contact nga patienté léegi automatiquement léegi da lay diriger sa contact yi nga xam ne yow enregistré ko si sa compte Google léegi da ngay patienté léegi nag mu la lay indil contact yi nga xam ne yëpp enregistré woon nga ko si sa compte Google léegi nag boo voilà léegi contact yi nga xam ne da nga ko enregistré sa compte Google moom da la koy détecté léegi yow bu fekkee ne contact yi nga xam ne yow da nga ko enregistré da nga toog mu yàgg nga bëgg koo supprimer ça veut dire que da nga am koo bëgg a jox compte bi wala keneen nga bëgg mu utiliser compte bi te yow bëggoo numéro yi kooku di ko utiliser léegi yow nga bëgg koo supprimer léegi bu fekkee ne numéro yi da nga koo bëgg a supprimer c'est très simple léegi da ngay def clic droit ça veut dire que nag ngay def mooy da ngay premier numéro bi léegi da ngay def clic droit ça veut dire que da ngay bës numéro bi nga téye ko léegi boo bësee numéro bi téye ko automatiquement da lay indil benn case ça veut dire que da lay indil voilà léegi boo bësee numéro bi téye ko da lay indil benn case léegi case boobu moom ngay coché léegi nag bu fekkee ne yow numéro yi bëriwut mën nga di coché par benn léegi mais nag bu fekkee dafa bëri léegi nag ngay def pour mu gën a gaaw boo xoolee si ko am na benn flèche bu mu la fi defal voilà léegi flèche boobu moom ngay cliquer léegi boo cliquer da lay am deux options yu mu la indil da lay indil aucune am na fu mu la bindal tous léegi fan ngay cliquer fi mu la bindal tous moom ngay cliquer ça veut dire que day sélectionner numéro yëpp léegi bu paree nga dem am na fu mu la defal 3 points léegi da ngay cliquer fi mu la defal 3 points léegi nag am na téléphone yoo xam ne boo ko supprimer am na benn corbe day dem si corbe bi léegi nag bu fekkee ne da nga ko supprimer fii ba pare il faut que nga demaat si corbe bi nga laaj di koy mën a supprimer léegi ñun bu ñu demee si 3 points ñu def ba supprimer léegi bu ñu ko supprimer ba pare léegi ñu supprimer léegi ñu bës directement supprimer léegi bu ñu supprimer pare léegi nag pour ñu gën a leer boo xam dañ ñëw wala dañut dañuy demaat si day demaat suñu à gauche voilà flèche bi nekk à gauche ñu cliquer ko léegi bu ñu ko cliquer léegi am na fu bu ñu xoolee dernière option bi dina am fu ñu bindal corbeille yi ça veut dire que lépp loo xam ne da nga ko supprimer woon ci sa contact yi mën na faa desat léegi boo xoolee dernière option bi am na fu ñu defal corbeille léegi ñu cliquer ko léegi nag fii voilà gis nañ ni léegi contact yi nga xam ne supprimer nañ ko nekk ci corbeille ça veut dire que dafa supprimer définitivement léegi nag képp koo xam ne jox nga compte bi moom bu ko utiliser compte bi noonu la ko jotee mais du si gis benn numéro boo xam ne dañ ko see enregistré léegi contact yi nga xam ne enregistré nga ko ci sa compte Google bi léegi dañ na yow nag bu fekkee ne tamit da nga koo bëgg a récupérer waat voilà c'est impossible parce que supprimer nga ko merci